salaamaaleykum Bamar Gueye naa def Gueye naka yi tey baa yaa ngi ci jàmm rek naka njaboot gi ba kenn woppul naka Marseille nooy déggee Bintu Bàcci rek Kumba bébé Kumba ñu ngi ci jàmm bu baax rek waaye yow amoo foofu 1 minute sa taaga lebal ma am nga wallaay Achille merci beaucoup Bintu Bàcci li de jàmbaar la ndax Bintu Bàcci li mii nga fi ba toogul ca kër ga rek jaaxaan ca kaw fauteuil yor télécommande am di zappe daa créé entreprise am tuddee ko Kumba's House spécialisé dans les habillements wallaay Achille Sénégal yépp dégg naa fa la ñuy jëndee léegi habillement day jaay ay jàllaabi yuy jóge Maroc yuy jóge Dubaï ak yuy jóge Turquie wallaay Achille te Bintu yamul ci Bintu lépp lay jaay day jaay ay fauteuil ay télévision ay téléviseur ay téléphone portable ay portable lépp la Bintu Kumba's House di jaay wallaay Achille léegi laa romb ci buntu bi ñaari muskàllaf ñu koy jëw naan Bintu day yamatul ci jaay dong léegi day déplacé wu di def ay décoration xam nga décoration de mariage décoration des anniversaires décoration de ameublement lépp rek loo bëgg mu décorer la ko wallaay Achille Bintu mi mën woon a ñàkk ci Sénégal waa man de sama jàllaab yi ma bëgg a jëndal Ousmane Sonko pour souhaiter ko happy birthday to you joyeux Noël wallaay Achille dinaa ko dem jënd ci boutique bi ne ci Géejawaay ci ginnaaw station Shell bi ara Dial Mbaye wallaay Achille dinaa fa dem jënd fi ay jàllaabi Ousmane Sonko wallaay Achille ak Kumba's House l'élégance et à la koy